يوخر الكبير وجه الكبير لا يحن الصغير وجه القلوبنا على تودد بلا تناسح ولا تعصد ولا تقاسم ولا تدبر ولا تباخد ولا تنفر. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi dellu di leen siyaare di leen ndokkee di leen balu xaq di leen baal tey jii nag ñu ngi fii ci Missirah ci Touba ci Pencum ki nga xam ne moo doon Serigne Khalid Mbacke moom Serigne Moustapha Absa ci waxtaan wi nga xam ne itam moom la ñu sémb bi ñu dëgmalee màggal gi mu bokk ci waxtaanee thème général yi ñuy dippee mu doon tomb makaarimul axlaax moo waral ñuy wommatu ba ci keppaaru Serigne bi ngir ñëw taatan si ci ay loo xam ne ni itam lu ñu mën a sof ci waxtaan yi ñu jot a taatan la sëñ bi gannaaw bañ la nuyoo di la siyaare di la ndokkeel di la balu xaq ñi ngi sàkku rek li nga xam ne nii moom moo doon ak leeral ak laabire ci dëggi-dëggi makaarimul axlaax ana koo xam ne nii dafa leerul ci sa àlluwa lan lañ ci mën a jàpp. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa al xalifatul aam li taifa al muridiya ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di leen nuyu sëñ xaali yaag équipe bi nga àndal di leen yóbbandi ci ay nuyoo ci kilifa ak RTS ak mbokk ya fa nekk yëpp ni ko waxee makaarimul axlaaq mooy ay jikko yu bari lay doon ndax makaarim nga wax axlaaq makaarim mooy yu baax yu bari yu dajaloo axlaaq ba tey mooy ay jikko kon bu ñu nee makaarimul axlaaq nekkul benn jikko nekkul ñaar donte sax soo duggoon ci xarala yu bees yi boo laajee ñoom dañuy du fukki jikko ni mooy makaarimul axlaaq waaye ëpp na fukki jikko yu baree bari la yoo xam ne yëpp yu ñu taggi nit daal ci lu baax kooku day dugg ci makaarimul axlaaq loolu nag boo ci doon tudd rek matal kóllëre ak luñ la dénk moo xam secret la moo xam alal la nga saytu ko ni nga ko war a saytoo maslaa ak nit ñi ba kenn ku nekk nga may ko ci sa bopp loo xam ne ngeen mën a ànd gan bu ñëw nga teral ko sa dëkkandoo nga sàmmanteeg ak dëkkandoo yu bare bare njàmbaar ak tab yooyu yëpp ci makaarimul axlaaq la bokk yooyu nag laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ay jikko la woon yoo xam ne am na ñoo xam ne ci société yi dañ ko fonkoon lool doon ko bàkkoo di ko tagge seeni moroom itam moo tax ceddo yi yonent bi ñëwee mu ne ci ceddo yi ñi ci gën rek bi ceddo amee bi lislaam ñëwagul bu ñëwee ci diine ñëw ci gën ndax fekk na boobu jikko yooyu ñoom doon nañ ko sàmmanteel gëmoon nañ ko itam ba nga xam ne daanaka bu ci nekk am na sax koo xam ne moo ci nekkoon moo ci jëloon raw gàddu ga nga xam ne moom lañ daan bàkke loola di ko joxe misaal bu dee tab ñuy tudd xaatim bu dee dégg nga matal couleur yi ñuy tudd samawu al ak yu mel noonu bu dee njàmbaar ñu di ci tudd antara donte sax ñenn ñi xëy na fekk nañ ci lislaam waaye daal yooyu yëpp rek yonent bi ñëwee fekk na ñoom ci ceddo ga loola dañ ko daan bàkkoo waaye moom bi ñëwee nag mu ñëw mu pour mottali ko waaw mottali gi rek moo lay wane am na lu ci amoon waaw am na lu amoon waaye nag xëy na matul woon bi ñëwee nag mu ñëw pour compléter ko moo tax man innamaa bu'ithtu li utammima makaarimul axlaaq kon loolu mooy jëmmi makaarimul axlaaq xam na ngi itam noonu nga ko waxee mel ni yonent bi kon am na woon ne ci ak jegle ndax moom ñi koy makaarimul axlaax yi nekk ci moom lu suñu borom sotti ci moom la ama ndax moom ci boppam moo am itam ak farlu ak jaayante ba mën a peeg yooyu xeetu jikko waaw am na ci loo xam ne nag moom lu suñu borom sotti ci moom la moom sax waxal na ko boppam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàllaa ma yarin wu rafet nag moo tax am na ci yoo xam ne nit ak njàmbaaram mënu koo may loola waaye lu ko yàlla jagleel la moo tax loolu
lu ko yàlla may la nga xam ne da ko judd rek judduwaale ko ndax biñ koy tudde amin xam nga booba daanaka du woon mag waaw booba tu tànk la ñu tudde ko amin xam nga kon jikko yooyu yëpp gis nga ba mu tolloo ci yooyu yëpp rek gis nga ne fu mu ci nekk ne ko fa ko di ñee tege dañ koy wóoloo te boobu sax xam nga ne yi joxe jikko booba lu ci bari yàlla xaj na ko ci ku koy yar ndax baayam fekkante wuñ fi yaayam tuuti lañ fekkante maamam ji ko yoroon ñoom ñëpp gis nga rek Abdul Muttalib gis nga Abu Taalib ñoom ñëpp kenn ku nekk teel nga fee bàyyi ko nga xam ne kon day mel ne yàlla rek moo ko mën a yar boobu waaye li ñu xam ci ak ñu jaareel li nit boobu yëpp yàlla xañ na ko waaw kon loolu yàlla rek moo ko yar addabani rabbi fa ahsana ta'dibi waaw kay loolu noonu la wax te itam ko tudd di nga tudd jëwriñam itam di Cheikhul Khadim ci njàngaleem ak li nga xam ne itam moo doon la ñu mën a jàpp ci loo xam ne ni te ay jukkoom yu làmboo ak maxaarimul axlaax xanaa itam nga am nañu ci laabire ak nam ñu ci doon soññe ngir ñu mën a meloo boobu melu waaw xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi mu ñëwee dafa beesalaat lépp loo xam ne lu mu nekkoon la jàngale ko yare ko ndax bi mu ñëwee gis na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu rafet am na fu mu ko rëyaloon na ko lool ndax yonent bi nee na ma min shay'in asqal fi misaanil mu'mini yawmal qiyaamati min husnil xuluq li ñuy teg ci balance di ko peesal ab jullit bu ëllëgee jikko ju rafet amu ci lan lu gën a mën a diisal balance bi ci jikko ju rafet kon xam nga loolu lu rëy la nee na innal mu'mina la yudriku bi husni xuluqihi darajata saa'imil qaa'im jullit bi jikkoom ju rafet rek mën na cee jote ki nga xam ne day fanaanee naafila di dëkke woor la muy am jikko bu rafet bi waa ji am rek mën na ko jàddabe kon jikko bu rafet lu am solo la bokk na ci lii tax ci yawmal xiyaam bu ñuy toogee nga jege yonent bi yonent bi ko wax nee na bokk na ci lii tax nit ki mën maa jege mooy jikko ju rafet ñi nga xam ne dañuy miin ñu di leen miin yaalifoona wa yuulafoon sëriñ bi mu ñëwee loolu mu fonk ko lool di ci yar ay taalibeem ginnaaw ba nga xam ne moom it yàlla may na ko ndax li ci gën a doy waar moom daf ko meloo ba noppi melal ci ay nit nga xam ne maanaam noonu sëñ Sam Bay daan wax radiyallahu anhu nee na sëriñ bi mu ñëwee jikko yu ñuy taggee nit ki day xool jikko bu ci ne fa ca kooka yam rek mu tàmbalee fa waaw buñ ne tabe maanaam ñi gën a miin ci jamonoom ci tabe fañ yem fa la tàmbalee jëm kaw buñ ne njàmbaar buñ ne matal coloré lu mu ci loon ka nga xam ne moo nekk ab champion ci loola fam yem nga xam ne natt nañ ba xam ne fii kat mënta weesu ngor mënta weesu fi foofu lay tàmbalee jëm kaw moo tax loolu mu daw ci xel wu yaatoo yar ci ay njabootam nga xam ne day mel ni moom dafay nekk université bi ñoom ñu nekk kulliyaat yi faculté yi ñuy waxee ne maa in nuridu namuzajan fii xaslatin illa wa nul fiha ladal ahbaay jikko bu baax buñ bëgg rek fekk na sëriñ bi tasaare na ko ci ñi mu yar fa makaarimul axlaaqi wasantaha fi sahbikal abraari wal abnaay ñi nga yar say taalib bi ak say njaboot makaarimul axlaaq da nga ko jël tasaare ko ci ñoom li nga xam ne jikko boo tudd ci jikko ju baax maanaam am na kenn koo xam ne faculté la ci loola nga xam ne boo demee mën nga ko jàng ci moom mu jox la ci leçon yu bare noonu la jikkoo nga xam ne bu doon waxtu yi bu gudd boo ci tudd rek mën nañ ci joxe misaal yoo xam ne def na ca bay na ca waaru yaatu yar na ca tarbiya na ci ay nit tàmbalee ko ci yi ñu doon tudd léegi muy matal kóllëre muy dëggu muy yooyu yëpp nga xam ne ay jikkale yoo xam ne day dem ba raaf wala dem ba raar waaye moom
bi mu ñëwee moo ko suqaliwaat wanewaat ko ba lu ci nekk fa ca ñooñu yeman mu sof fa def fa loo xam ne ñun àndaloon ràññi ko nañ ci lool. tey ci jamono ji ñu toll bu ñoo xoolee yoon ak ñi nga xam ne itam moo doon dénkaan mi sëñ bi dénkaan ak njàngale mi mu jàngale ndax bu ñu doon natt tey ñi nga xam ne ñoo doon ñi ñoo bokkal réew mi ak ñi bokkal diine ji ndax ji koy maxaarimul axlaax ci natt googu daanaka ay poñ yu matale lañ leen di maye am na loo xam ne itam daanaka lu ci des mbaa lu des lool ak lu ñu leen war a soññi. waaw moom de xam nga jamono bi léegi dafa soppiku lool ndax jamono bi ñu nekk léegi bokkul ak jamono yu jiitu boo jëlee ñaar fukki at wala fanweeri at ci ginnaaw rek day mel ne jamono bi ñu nekk beneen jamono la bokkul ak boobu li ko waral mooy yi ci wàlli siwaat dafa bari muy réseaux sociaux yi xarala yu bees yi yooyu dafa ànd ak jikko yi waaw lu mu fekk ci ak baax mën na ko yokk waaye lu mu fekk ci safaat ba itam mën na ko yokk ndax ay support la yoo xam ne day dimbali ki bëgg a baax dimbali ki bëgg a dem ci safaan loolu nag xam nga day daal di doy waar lool ci maanaam kii nga xam ne yàlla dimbaliwu ko ndax ci misaal rek xawi sutura nga xam ne bu ñu doon wax sutura ci makaarim axlaax la bokk fii ñu toll day mel ni loolu dafay dimbali ci société bi ci xawi sutura ndax ki bëgg a déstabiliser moroomu jullitam wala mu am nawleem mën naa toog fii rek def benn audio wala mu def benn vidéo dugal ko àdduna bi yëpp gis yàq deru kooku xam nga loolu bu njëkk loolu yombiwul woon noonu waaye yàq der léegi la gën a yomb kon nag yooyu mel na ni xarala yu bees yi nga xam ne moo ñëw dimbali na société bi ci loola loolu nag kon day mel ni laaj na lool ñu delluwaat ci njàngale mag ñooñu pour gën a mën a xam li ñuy jëflante pour jàmm mën a am maanaam dëkkandoo gu rafet mën a am ndax dëkkandoo gu rafet ak jàmm faaw lii moo koy laytaay mooy makaarim axlaax jikko yu rafet waaw jikko nag bu rafetul rek boroom du mën a yaatu waaw li suñ bi dana wax ne ku weex ba mel na gaynde wéet ba mel na gaynde waaye société pour ñu dajaloo mën a ànd kenn ku nekk nga mel noo xam ne ni nga xam ne ni la yàlla bëgg nga mel ko mooy tax nga mën a ànd ak sa moroom mu jullit bu ko defee jàmm mën a kii waaye soo xoolee fi ne jamono bi ñu toll nga xam ne pour nga sax nga wóolu nit bu mën koo wax dara loolu day jafe léegi waaw li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne isaa haddasaka rajulu wa huwa yaltafitu fa hiya amaana bu nit ñëwoon di waxtaan ak yow di xiin di gersu lim lay wax xamal ne kon dénkaan la waroo ko tasaare waaye léegi fii ñu toll da ngay woo nit sax di wax ak moom mu def ko mail bu ko defee ñëpp di dégg li kooku di wax bu noppee diwoo ma doon wookat nangam ak nangam su ko defee loola yooyu yëpp ay kilo yoo xam ne bu njëkk jikko la yoo xam ne amoon na waaye fii ñu toll nag dafa gën a yokk dafa gën a law ndax li ñuy dund moo tax muy xarala yu bees yi ndax yooyu yëpp daal laaj na delluwaat ci njàngalem sëriñ bi ngir xam lu ci nekk dañ koy jëfandikoo ndax sëriñ bi kat daf daan wax ne jamono bu demee ba waree ko ba agsi ci yéen da ngeen di ànd ak moom lu ko may rek day jaar ci seen kaw jàll ànd ak moom nag ci ni ko yàlla bëggee waaw xarala yu bees li ci ni ko yàlla bëggee waaye lu ci nekk rek bu ñu toppee ñun nañu ko dicté rek jikko yi day gën a yàqu day gën a tasaaroo. ñu fa leen ne fi ñu la fekk ci Misra ci sa daara lañ la fekk. te it ak ni jamono bindoo. ak itam ni jikko yi itam xaw a doone lu xaw a sooxe suufe lool. yéen ñi nga xam ne itam yéen suñ borom dogal itam ngeen sasoo wàllu jàng ak jàngale ak defar am ngeen ci waar wu rëy wu ngeen war a bay de xanaa. waaw loolu yi xanaa ci góorgóorlu rek. ndax jamono moom ma la ko waxee léegi fi ñu toll sax daw ko yombatul bu njëkk ma ñu dañ daan dem ci
àll yu sori toj ko bu ko defee nekk faak xale yi ñu yar waaye fii ne boo tojee àll loolu ñu waxoon léegi lay fekk ci àll ba foo dem ci àdduna fi ne am na connexion xale bi mën nga tëj si bunt ne ko bul génn waaye bu yoree téléphone am daal di dem France léegi wala mu dem Angleterre kon loolu dana jafe lool waaye nag buñ fàttali ko rek ne yàlla ak njub ci moom la nekk moo koy yore innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha loolu yàlla moo ko wax yonent bi mënoo jubal waaye yàlla mooy jubal loolu nag boo ko fasee gëm rek dana noppal ci bare bare ci nga xam ne yow lii la war rek moom da nga ko def muy teg gone gi fi nga ko war a teg ci jàngal ko wax ko fi muy teg tànkam waaye nag jub gi moom yàlla moo ko fii jamono ji ñu toll daal naka jekk nag gëmoon nañ ne yàlla mooy jubal waaye fii ñu toll moom gën a gëm ne nag ne yàlla moom moo mën a jubal waaw ndax li lay bokk ak ki ngay yar dafay bari waaye nag yàlla ci boppam moom mooy jubal waaw tey ci wàllu maxaarimal axlaax xam naa ne ci sëriñ bi itam ci ni mu doon foglanteeg jikko yu rafet bëgg itam ñëpp soññewu ci am mbind ak ay jàngale ak ay téere yoo xam ne ni mu bind ko bàyyiloo ci xel ñi nga xam ne itam ñoo doon ak njabootam waaye itam am na ñu ngi defar ñoo xam ne bu ñu leen nee jàkk xel du jóge ci maxaarimal axlaax loolu itam jar na ak fàttali waaw loolu de moom nga sëñ bi daa bind bàyyi fi defar bàyyi fi waaw bind na bàyyi fi am na téere boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg nax jox ko daayil xaaj moom teggin ak ni ngay comporté woo loolu rek moo ko tax a jóg suñu wax suñ Balla Faali Jeng moo ko laajoon pour mu taalif ko téere boobu ñu koy jàng ci daara ji ak yeneen yu bari yoo xam ne ci yu mel noonu la yooyu yëpp nag di ko jàng ak di ko saral gone yi ak di ko wàcce mu tolloog ci jamono toll bañ koy gën a xam loolu bokk na ci liggéey bi yarab bi it mag ñi mi yaroon jamono bu nekk seeni wax ak seeni jëf mi ngi fi moom it ay waxam ak i jëfam mi ngi fi loolu nag suñ ko toppee rek te tënku ci yàlla mën nañoo defal tawfeex ba fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa waaw loolu daal moom mooy ci kii bi ci li nga xam ne itam moo doon bis bu màgg bi ñu dëgmal di ko fan ak juróom-ñett ci weeru safar itam ñu bari dinañu wommatu ñëw ci dëkk bu tedd bi di Touba wuy si woote sëriñ bi loolu nag bu ñu waree wuy si woote bu ni mel ñu tànn thème bi nga xam ne moo doon maxaarimul axlaax kon loolu am na soññ buñ ci jublu waaw loolu de moom moo tax bàyyi xel la ndax màggal gi rek ma ne sañuy jàng makaarimul axlaaq ndax màggal gi dafa doon loo xam ne ginnaaw bi suñu jógee ci géej gi la nga xam ne jàmmaarloo na ak noon yi ba ñëw ba toog lu yàgg yàlla jox ko may gi mu ko may mu woote ngir ñu santale ko ñooñu nga xam ne ñoom la ko seqal man ñoom ñëpp jégal na leen afawtu anil a'daa'i turran li wàcci man nafaahum li ghayri sarmadan lastu at fom jégal naa ñëpp te jéggale ci makaarimul axlaaq la bokk li war loolu mooy dafa xool li ko yàlla defal dañuy wax ne boo xoolee li la yàlla defal doo xool li la keneen def moo tax li wàcci man nafaahum li ghayri sarmadan lastu at fom moo tax dafa xool li ko yàlla defal moo tax xoolatul li ko keneen def loolu kon may sa cee jànge lu bare bare wala dox ni bi shukri en tasukri maa qad mada wala yéen nawir fi kër yi li nga xam ne moo weesu li may sant gi may sant ci li nga ma may na tax du ma fàttalikooti li nga xam ne moo wéyoon ci sama digganteeg samay noonu kon màggal gi liñ ci war a njëkk a jànge rek mooy ak jéggile ak fàtte du dox sa digganteeg keneen rawatina nag sa mbokkum jullit sëñ bi daf daa wax ne koo xam ne xam nga loo bokk ak moom sa mbokk la waaye soo xamee li nga xam ne nag
daf ne ko kuy wax laa ilaaha illallaah nee na sa mbokk la boo xamee lu ngeen bokk na kooku sa bopp la waaw loolu nag kon ñu di ko fàttaliku bu baax di fàttaliku ñu doon wax naa yéene ñëpp jàmm de taxul ñoom yàlla may leen jàmm waaye yow mi leen ko yéene da nga ko am waaw yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne daf ko daan jàngale di leen yar ci yu mel noonu nga xam ne yooyu kon jamono bu nekk dañ ko soxla waaye jamono bi ñu toll nag moom daf cee rawate jamono bi nga xam ne dem nañ ba lépp jaxasoo lu baax ak lu bon lépp ngay mujj sax yiñ daan yiñ daan ñaawlu day mel lay mujj rafet ci sa kanam waaw ci ñi ngi koy jëfandikoo ak ni ñu koy defee rek yëpp nag kon laaj na delluwaat ci am njàngaleem ci fu ci nekk rek fu jamono toll rek sëñ bi àddu woon na ca waaw loolu moom yàlla defaloon na ko lu sa xel dem rek mas na caa wax loo xam ne boo ko jëlee mën naa solutionné lépp lu problème bu taxaw ci àdduna yooyu nag kon jot nañu di ca dellu bu baax a baax te di ko delloo si di ko lijjantee suñuy mbiri àdduna waaw ak màggal gi dëkk bi itam ak warama ji mu laaj ak ni ñu fi waram itam yegsee ba bañ kenn bañ a loru ci dëkk bi loolu itam xam naa ne jar naa fàttali ci wàllu maxaarimul axlaax ngir ñu ut si ci tawfeex yi nga xam ne itam moom lañ fi peeg si dara bañ ñu ci rëcc waaw loolu itam lu mat di bàyyi xel la ndax màggal moom fu ne waaye mën na ko faa defee bokkul ak màggal moom mooy li nga xam ne moom la sëñ bi digle woon ci ay cant rek bis boobu bu agsee ñu def ko moo xam France la fekk wala Amérique wala fu mën a doon màggali nag mooy ki déplacé wu di ñëw Touba ngir barkeeluwaale ci dëkk bi kooku nag laaj na mu am ay melokaan yu war a mel ci diggam ak dëkk bi ak ci diggam ak nit ñi diggam ak nit ñi booy ñëw ku ne xam ne tukki boo déplacé woo as-safaru qit'atun min al-azab metti na nit ki boo àndeek moom tukki rek jikko yu bare bare ci yi nëbb woon ci ma mën na feeñ kon nag boo xasee jukk ngir ñëw ci sëriñ bi loola war na tooyal sa xol war nga ko bàyyi xel moom ci boppam ba lépp looy jànkoonteel ci sa digganteeg sa moroom ci ay xat-xat wala yu mel noonu bañ a génn si jikko ku ñuy wax sëñ Mor Penda dafa doon fekki sëñ bi gànnaar bi mu demee ba ci yoon wi am na benn mbuus bu mu yoroon agresseurs yi dogale ko bëgg a nangu mbuus mi mu jëflanteek ñoom bañ dagg loxo bi dagg baaraam bi mu ñëwee ci sëñ bi ba siyaare ba noppi ñu nettali sëñ bi loolu mu woo ko di ko laajaat mu ne ko waaw moom de noonu la demee mu ne ko waaw moom de dégg naa bañ lay gis sax yoroon nga ngànnaay mu ne waaw yoroon naa ngànnaay ne Mbàkke waaye dama merul woon moo tax mënuma woon a fayu waaw loolu kon lu mat di bàyyi xel la ci ñi jug di ñëw ci sëñ bi maanaam mbégte moom ak li ngay yëg war na laa dox sa digganteeg say moroom yi nga xam ne ñoom nga seqal yoon wi di ñëw ak ñi nga xam ne fi nga dal ñoom ngay bokkal dal bi ci ak yaatu ak xajoo su ko defee yow mi nga xam ne yow la ñuy fekk si loolu itam war naa ne ci sa xol da nga yaatal ñëpp tatagal leen ànd ak ñoom ci bés bi def ko ne ku sëñ bi santaane waaye ñoom ñi ñëw itam war ma ji nga xam ne mooy dëkk bi ñu sàmmonte ak moom ci xam ne sëriñ bi dëkk bi jaamu yàlla moo taxoon mu sanc ko kon lépp luy safaanub loola rek nga fexe ba di ko moytu ci di ko fi def lépp loo xam ne lu sëñ bi tere la wala lu mu bëggul la nga xam ne feneen fu dul Tuubaa it bëggul woon ko fa def waaye rawatina nga fekk ko Tuubaa di ko fa def loolu yëpp nga bàyyi ko xel durant li ngay nekk ci dëkk bi ba keroog ngay delluwaat waaw yooyu daal ay dénkaan la yoo xam ne mën nay bàyyi xel. jërëjëf Mbacke Balla jërëjëf mbokki téléspectateurs yi kon loolu moo doon waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy seqoon ak Serigne Khalid Mbacke moom Serigne Moustapha Habsa di ko fekkoon ko fi itam ci daaraam ji ci Missirah
doon taataan waxtaan yi nga xam ne nii moom la ñuy amal ci màggal gi ñu dëgmal te thème central bi itam di maqaarimul axlaax sëñ bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax itam di sant ci laabire gi ñu laabire ak waxtaan wu matale ak leeral yu matale yi nga xam ne itam baaxe nañu ko ñu wàcc foofu suñu kàddu di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ما ذهب بلا زقاق وجل سقيرنا يوخر الكبير وجل كبيرنا يحن الصغير وجه قلوبنا على تودد بلا تناسح ولا تعصد ولا تقاسم ولا تدبر ولا تباخد ولا تنفر. La RTS, fidèle à sa mission de service public et de proximité, étend davantage son réseau de chaînes. Des télévisions régionales pour être encore plus proches de vous. Pour un reflet précis des couleurs, des sonorités et du vécu. Le vécu quotidien des populations locales et de nos téléspectateurs de l'intérieur du pays. Des chaînes zonales pour un accès équitable à l'information aux différentes communautés. Une vulgarisation et une promotion de la diversité culturelle et linguistique des terroirs. La RTS, toujours plus proche de vous. Nay Leer seen émission Nay Leer di dalal ci àjjuma ji ñaar fukki fan ak ñeent weeru sulet ci atum 2026 Ibrahima Wade di coordonnateur général bu comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse 2026 ci waxtaan gi di ñu ñëw ci waajtaay gi téeméeri fan des jëm ci xew-xew bile liggéey gi ci infrastructure gi organisation bi fuñ ci toll waajtaayu athlètes yi ak yeneen i ponk ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi ngir ngeen bokk ci émission bi mun ngeen yónnee seeni laaj ci 77 473 92 74 Nay Leer ajuma ji bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci guddi ci seen télévision nationale la RTS. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak seen télévision nationale xibaar yi li ci gën a fës njiitu réew mi daal di dalal vice président bu Côte d'Ivoire Tchemoko Meïlit Koné jébbal président Bassirou Diomaye Faye ab bataaxal bu jógee rek ci njiitu réew Côte d'Ivoire di Alassane Ouattara. jëwriñ bi ñu dénk gox-goxaat yi ma nga woon ca Ziguinchor mu demoon nag saytu tolluwaayu projet bu am solo bi di PEDEC di liggéey rek ci sukkalik koom région boobee ak it yombal dem beek dikk bi suñu pàcc waajal